أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همذات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون الحمد لله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب الرحيم الحليم والسلامان على رحمته المهداة للخلق أجمعين سيدنا ونبينا محمد الأمين القائل الدال على الخير كفاعله وعلى آله وأصحابه وخدامه وسائر أحباب مستمعنا الكرام نحييكم بتحية الإسلام ونقدم لكم ونقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته kon mbokk yi ginnaaw ndokkeel bi ñu ngi leen di ziyaar ci yowmul jumaa bu tedd gi ñu nekk xam naa bala ñoo ñëw ci xadis bi dañoo bëgg a def benn tamhid ci cheikh il kabir sayidi Mamour Diarra shaqiqi cheikh il xadim radiyallahu anhum ci lu fi gaar ñu bëgg a wax rek sëriñ Mamour Diarra radiyallahu anhu maanaam tolluwaayam ci sunu boroom ak fi ko mbokkam ma di rakkam ja mag ñi sax dañ daan wax magi mag ndax duñu bëgg a wax sëñ bi rakk loolu lépp ci fonkel la mel ni nag dafa am ñoo xam ne dañoo am pas-pas bu ñu am ci moom te seytaane rek moo leen ci jóor ndax seytaan bu ñu yaakaar ne kuy waaxu la nii ñu naan seytaane nga ne seytaane ci nit lay dugg soppi pas-pas boo xam ne bokkut ak pas-pas ba am léegi-léegi nag mu def ko nit mu jëm ci suñu boroom léeg-léeg mu def ko nit mu jëm ci yonentib suñu boroom léeg-léeg mu def ko nit mu jëm ci wàlliwu suñu boroom bu boobaa nag lay jaadu ci nit ka mu xam ne daa sóobu yoonu seytaane mu wàññeeku ca te wàññeeku ca mooy raxas pas-pas boobu mu fas xam ne pas-pasub seytaane la booy dégg yàlla di wax alladi yuwaswisu fi suduri naas loolu seytaane moo koy def ci dënnu nit maanaam fekk histoire bu leer nañ bu fees dell ak njariñ rafet nit ki dem seytaane dugg ko mu changer histoire ba nga xam ne da koy jaxase da cay wax benn muy dëgg la ci des lépp muy ay neen bu ko defee nag loolu pas-pas la boo xam ne pour nga génn ci mooy da nga koy réccu rek te tuub ko boo ko deful rek yaa ngay sóobu ci yoonu seytaane muy mel ni nag histoire boroom saam dafa am seytaane nu mu ci duggee ci ñenn ñi ba ñu bëgg koo saxal te fekk loolu nekkul la wér Seydi Mamour Diarra boroom saam nitu yàlla la woon ku màgg ndax ñoom dañuy xool fa ñu bawoo ñoom ñëpp nit yàlla lañ muy seen waajur ya te ñoom dañoo ñëw gën a feddi loola lii yàlla dogal ci sëriñ bi mu agsee sëriñ bi ab lettre la bind te booba ma nga ca Mbàkke Kajoor ndax ñu war a xam ne Mamour Diarra waajuram di sëriñ Mamour Anta Sali radiyallahu anhum sëriñ Mbusoo bi la ko joxoon nijaayam léegi nag sëriñ bi moom taqoo ak waajuram looloo tax maanaam bokkuñu woon fu ñu nekk lii nga xam ne moo dikkal sëriñ bi
bi ko yàlla dogalee muy rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat jooju gaa yi lu ne ñu ngi ko ciy jéem sax ngir bëgg koo dindi waaye ca la bokk mooy suñu borom ne ko yaral sa àndandoo yii ci itte te bu leen yarati ci jàngum kese jooju boo ko génnee rek day mel ni da nga naan bu leen yarati ci jàng kon day mel ni jàng bokku ci gaa yi nga xam ne maanaam changé histoire rek lañ bëgg dañ naan la xat ji bokku ci te loolu du lu wér xat ji ca la bokk ndax mag ñi ko bind ñëpp ak ña ko sëñ bi jox ca la ko boole booba la ko bind leetar bi mu ko nuyoo ba noppi daan ne ko wa anzir asirataka al aqrabin sëñ bi lu mu daan wax rek alxuraan la ci jiital daal di koy wax li ko suñ borom yankewal ba mu àggee leetar ba sëriñ Ndaam te lépp dafa ami firnde léegi sëriñ Ndaam Abdourahman Lo la ko yónni booba sëriñ bi defagul benn déclaration leetar ba la ko yónni ba mu demee ba Mam Moor borom saam yëre leetar ba daf koo taf ci dënnam nga xam ne ba mu koy tontu ndax ñoom ñoo bokk turi waajur fa sëriñ bi defoon shaqiq yi daf caa def ila shaykhihi nga xam ne kon moom nangu na li yàlla def ci sëriñ bi ba ne ko ci sunu sëriñ te sëriñ bi tamit ci zaahir kenn mësul dégg mu wooyee kenn sëriñ ku dut Mam Moor Anta Sali mi leen meññ ak Mam Moor Jaara te daan wax sëriñ Moor moom soxna Buso bu dee Mam Moor Jaara mu ne sëriñ bi bu masaan wax bàyyi sëriñ Mbàkke Kajoor lay wax moom bàyyi la ko daan wax amul keneen nag ku mu daan woo di ca teg sëriñ ku dut ñooñu kon ngeen xam fonkel gi ko sëriñ bi fonkoon bi mu ñëwee sëriñ bi bi mu gisee lettre bi dafa moom it bi mu ko jàngee dafa taf lettre bi ci dënn bi ne alhamdulilahi rabbil alamin ne ginnaaw sëriñ Moor mu soxna Buso nangul na ma kon mbir yëpp dina yéwén ca la soog a génn nag jàkkaarloog mbooloo ma wax leen na leen saafaxani rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ne leen nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam maanaam tuñoonti naag man ne ma nag yaral sa àndandoo yi ci itte te bu leen yarate ci jàng kese léegi nag képp koo xam ne jàng kese moo la fi indi woon fal yarji mën ngaa dellu képp koo xam ne nag méthode bi yàlla wax ne naa ko yare maanaam ànd nga ci kon na nga toog foofa ñu bari dañoo dem fala suñu maam Cheikh Adama Gueye njëkk a jóg moom jaayante loolu sëñ bee ko bind ci boppam mu njëkk a jaayante ña fa desoon ñu ca bari dem waaye ñu bari jaayante ku mel ni Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ak nañ ci toppe ak même sëñ Abdourahman Lo ñooñu bi ñu dellusee kon noonu la demee kon di falsifier histoire baaxut léegi bi mu demee noonu sëriñ bi wéy ca loola sëriñ Maam Moor it nekk ca nijaayam ñu nekk fa nañ fa nekke woon ba sëriñ bi ñëw Mbàkke Bawol loolu fekk ne Maam Mor Anta Sali làqu booba li ñuy wax nii nga xam ne bi sëriñ bi nekkee Tuubaa nga xam ne booba mi ngi ci jamonoy xalwatoom yi di génn kenn du xam fu mu nekk sëriñ Maam Moor moo daan dem Tuubaa di defal dongo yi di leen xam ne kii leen woo maanaam dafa jot lim leen di wooye maanaam lim leen di wooye làmbutuwul rek woo leen ci lu fu wéer la ko teg kon ni ngeen góorgóorlu nga xam ne di leen soññ nga xam ne maam Cerno Birahim radiyallahu anhu maanaam nee na bu sëriñ Moor mu soxna bu sama san ñëw muy Maam Moor Jaara ba waar leen ba noppi ndax booba ñoom duñu gis sëñ bi booba mi ngi ci àll bi léeg-léeg ñoom ay fan duñ ko gis waaye moom bët bu set moo daan ñëw bu ñu jullee tàkkusaan nekk ak ñoom ba julli timis jiite leen dellu maanaam di yokk seen pas-pas ci sëriñ bi di leen wax ne na ngeen góorgóorlu képp ku ko bàyyeeg boppam ba mu noppi ci yow
di nga am ngërëmal suñu borom. nee na bu ko defee ba dem ñoom ñoo fa nekk dañuy daal di beesaat te booba it moom ci boppam moo leen daan dundal pour wax la histoire ni ñu koy falsifier rek ndax mel ni ñiy wax naan dañ ko doon jox dundub ren ba déwén. sëriñ Mamor mu soxna Buso Mamor Jaara mësul ñàkk barke dafa tëb rek am barke waxuma la dund boppam ak waa këram waaye ay dongam ak donga ak ñeneen sax moo leen daan dundal. léegi borom daaru Mamor maam Cerno Ibra Faati radiyallahu anhu loola sax li muy ñàkk bind daf caa def ay bayit ci sëriñ Mamor Jaara bayit ya mooy natbun shahirun nada baadin fadailuhu jammun ataayaahu al asqa min addiyami tallahi lawlaahu kunna fi safa jurufin haarin walam yanfanid tamsun an il alami alhamdulillahi fi wifqi damaani bihi wa kaana su'daduhu fi l urbi wal ajami. borom daaru wax de kenn mësul dégg ñu neen leen ñu wax leen ne borom daaru mas naa taalifal kenn wala kenn ba ci sëriñ bi sax ndax moom dafa doyloo sëriñ bi na ko baax ba xëy na ko bàyyi lu wér la waaye moom xam-xamu sëriñ bi rek ci la lab comme ni ko Baye Ibrahima may waxee bu ñuy wax yoonu murit borom daaroo tax borom daaru moomu nag moo wax lii magi mag daf ne kilifaa ngi nii goo xam ne ngëneelam moom feeñ na fépp te moo nandal sunu gox bii maanaam moo nu nandal ci xam-xamam ak ci pas-pasam ak ci yéeneem daal di waat nag nee na tallahi lawlaahu kunna fi safa jurub wallahi waat na ci yàlla moom borom daaru nee na ñun nekkoon nañ di taxaw ci kimi jug kàmbu safa juruf buñ koy wax mooy nit ki dem ba ci kàmb gu xóot nga taxaw ci cus yi nga xam ne ngelaw sax mën na la caa daane borom daaru nee na ñun tolloon nan foofu ci sëñ bi maanaam ci ak umpale ko ndax booba li sëñ bi woote lu bees la ci ñoom te it gisuñu sëñ bi boole ci borom saam nag ñëw di leen defal di leen gën a xiirtal ñu topp sëriñ bi nee na bu dutoon moom kon dinañ tàbb ci kamb googu xam nga alquran dafay wax afaman assasa bunyaanahu ala taqwa min allahi wa ridwan xayr am man assasa bunyaanahu ala safa jurufin haarin fanhaara bi fi naari jahannam wallahu laa yahdil qawma zalimin yàlla bëggul kuy tooñ ndax booba masjid diraar lay nettali foofu waaye dafa day xaw a munaasaba ak lii xew ndax fi mu ne bari na ñoo xam ne bu ñu amee mbooloo rek maanaam am fu ñu leen di dajale am nu ñu leen di waare dañuy deeni waar goo xam ne mën na leen wàcce yoonu dëgg kon mbir yi kenn du ko takk ci mbooloo. léegi nag ñu àggale ci bayiti borom daar yooyu bi mu noppee nag mu sant yàlla nee na ñun ñu ngi sant yàlla bu wér ci dëppoo gi nu sunu borom dëppaleeg magi mag mii ñu bokk jamono te daan ne moom magi mag nag ak sangam dafa feeñ la fil urbi wal ajami maanaam feeñ na ci naar yi maanaam mooy ñiy làkk arab ak ñi nga xam ne duñ làkk arab ndax xam-xamam ak dayoom ak ragal yàllaam kon mag ñi foofu la ñu tegoon sëñ Mamor borom saam bokk na ci li mag ñi daan defit kenn ku ci ne tudde na ko doom ngir ak mbaaxam waaye di dàkk it bëggug sëriñ bi maanaam sëriñ bi fonk gi mu ko fonkoon kon loolu mooy pas-pas bi leer nga xam ne képp ku ko fasut waxuma la borom saam waaye yow sëñ Tuubaa ci boppam moom ngay amal jafe-jafe ndax sëñ Tuubaa képp ku gotti borom saam na la wóor ne bokkoo ci moom ak noo ko foo ci mën a yaakaar ne fa nga asku no bokkoo ci moom ndax mooy magam ji nga xam ne musuñoo tàqalikoo ci lenn te Mamor Jaara radiyallahu anhu dafa participer
ci sëriñ bi ci boppam ndax moo ko taxqiqal alxuraanam ci lu wér te sëriñ bi njabootam gii tamit ku ci masaan dem bu toll fenn ci alxuraan wala mu njàng fala lay yabal mu àggaleel la te loolu sëriñ Fallu Mbàkke radiyallahu anhu wax na ko. léegi nag fi falsification bi gën a leere ci ñi ko ñiy fas bu baaxul boobu mooy bi sëriñ bi nekkee gànnaar te alayhi salaatu wasalaam feeñu ko jox ko wirdul maquud sëriñ bi dafa bind bataaxel yónnee ko borom saam wax ne ko jot na wird wi sant ci yàlla bu wér ne ko yéen na ngeen sant yàlla ne ko jox naa la ci ndigal nga koy joxe ci fànn yépp namu la soobe joxaale ko sart yépp nga ginnaaw Seex Xasan Alawi yooyu moom mu ko joxoon ndax moom booba moom ma nga fa waaye comme ni mu daan def rek moom lu ñëw ci moom day bind bataaxel yónnee ko magam jooju nga xam ne kon sëñ Mamoor Jaara booba la tàmbalee di joxe werd wi waaye booba gànnaar ni ñu ko xamee moom bëggoon na faa dem waaye ci ni tubaab bi tërale woon sëriñ bi ne ko mën ngaa neggandiku bi sëriñ bi ñëwee Ceyeen Jolof nag histoire bii ñuy wax ca la amee ca la borom saam waaje nag ndax booba it bëgg naa gis sëñ bi ndax sa mbokk moo xam ne yéen a bokk lépp ak ni ñu fonkonteeg ni ñu bëggantee ñu xañ la ko diir bu tol noonu te booba it mag gaa ngi ñëw mu ne dafa day dem seeti sëriñ bi ca la waaje yoon woowu dem ga ak dikk gaayam fu mu romb ñëpp dañuy fàq topp ko ndax xam nañ dayo bi mu am ba noppi ne ak fi mu féeti sëriñ bi te moom ku dencoon boppam la yombutu na gis kon bu ñu bëgg wax rek ne ba mu fa jógee la mbooloo mi topp déedéet ba muy dem fu mu romb nit ñi ñu ne borom saam la mag ñu topp ko bi mu àggee sëriñ bu bég ñu séq fa lañ fa séq lépp ci nganalante bi muy dellu si it noonu waaye du lii ñuy wax naan bi muy dellu si ca la ko fu mu romb mbooloo topp ko ba muy dem ak bi muy dëkk lépp la ndax wax naa leen ne la moom ku dencoon boppam la te nit ñi dañ koo bëggoon ndax melokaanu boppam ak fi mu àgg ci suñ borom ak fi ko sëriñ bi teg boole ci yooyu yëpp bu mu boole ko kooku ku ko gis te bëgg lu baax di nga ko topp bi mu demee gisee ak sëriñ bi nag bay dellu si mbooloo mi it noonu la def waaye nekkul ne sëriñ bi dafa doon yable at mu jot ñu naan dañ koy sàkketel ak dañ koy joxu buntu loolu ku koy wax yaa ngi fas boo xam ne jëlewoo ko fenn fu dut ci pexe seytaane ndax moom mësul ñàkk dund ndax da daan dundle mësul ñàkk ñu koy liggéeyal ndax loolu noonu la leen suñ borom mooñaalee te ñoom ànduñu loolu dafa doye di maanaam ànduñu sax ngir ay dundi àddina ki ay sàkket ak yooyu loolu ku koy wax mel ni mbir mi moom mbirum àdduna la mbir mi léegi dañ ko bëgg a natt ci ku am mbooloo wala ku am kër gu rafet wala ku am penc mu rafet loolu bokkut ak mbirum yàlla Sëriñ Tuubaa dafa wax ne aqbalati dunya ilaya qablu wa bi'atuhu nee na adduna bi ma songee dama ko rejeté maanaam man adduna taxumaa jóg te képp ku adduna tax a jógit doo am ci man dara adduna nag jaam la jaamu sunu borom la moo ko tofal sëñ bi waaye sëriñ bi daf daan wax ne faaw ngeen romb àddina ji ma topp soog a agsi ci man kon léegi ni ñuy bëgg a nattandi mbir yi du noonu bi mu ñibbisee yoonu fu ne jaar na fa te loolu lu wér la ànd naag lenn ci njabootam ànd lenn ci seex yi ñu gunge ko ba ni mu agsiwaatee ginnaaw loolu ci loolu la mas a nekk ak sëriñ bi te ginnaaw borom daaru nga xam ne ci rakkam yi la bokk ak ñoom maam Seex Anta ak ñëpp cër boobu lañ ko joxoon kon bu ñu ñëw ba léegi ñoo xam ne fekkee ne wuñ te seytaane nax na leen ci histoire ñu bëgg déformer histoire boo xam ne maanaam loolu mën naa yee fitna te nag ku ko ci tuubut bu doon ab tarixa ñu ne dagg nga ci ndax Serigne Touba ci boppam moom ngay njëkk a amal jafe-jafe
te dañuy wax ne awliyaullah yi maanaam ñooñu seen deret maanaam seenu der maanaam dañ koo tooke yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne ko man aada li waliyan faqad aadantahu bil harb te yàlla wax na ne ala inna awliya allah laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun ñooñu dañuy barkeelu ci ñoom mel ni ñoom nag kenn mënu ko waaye dañuy barkeelu ci ñoom di xool fañ tegoon seen tànk ñu teg ko fa tey di leen ñaanal na ñaan gi loo leen ñaanal day dellu si yow ci loolu lañ nekk ba bis keroog bi ko yàlla moomee boobu sëriñ bi mi ngi résidence kii surveillé ci Jurbel keroog sëriñ bi biñ ko waxee dana bërit maanaam jóg na ba ci kees gu mujj gi ci lañ ko dabee jox koy dàllam ngir rëy gu loolu rëy fi moom ginnaaw bi lañu waxtaan ak moom ba xamal ne ko maanaam dem gi dina xaw a jafe ndax tubaab bi daf laa téye ndax sëriñ bi xam nga ne aada yi àdduna yi mësu koo tënk maanaam ragalut ku dul suñ borom ci lañ dem nag waxtaan ak tubaab bi sax ba tubaab bi ne xam na ne moom mën na koo bàyyi mu dem waaye sécurité moo tax ndax fi mu ne nit ñi bëgg nañ ko bëgg goo xam ne bu génnee ñoom amuñu lu mën a téye nit ñi ci moom kon da ngeen di waxtaan ak moom ba yi weesu mu soog faa dem nga xam ne keroog sëriñ bi wax na ne gisatul lu ko bu dutoon alquran ak dimbali jaam ñi gisatul lu ko jaral fanaana ci benn guddi ci kaw suuf kon foofu la tegoon sëriñ maam moor mu soxna maam Bousso radiyallahu anhum léegi nag kon histoire amoon na fi jamono yi rek bi ñuy naan dañuy bind histoire ba Iba Der Thiam na ko yàlla yërëm di commencé bind lu amut ñëpp a jóg moo tax histoire yi noonu lay dem ñaare fu fitna amee rek maanaam nit ñi dañuy fekk lu amut ñu bëgg koo amal fekk la am ñu bëgg koo suul Maam Mor Jaara nag radiyallahu anhu fa mu àgg sëriñ bi maanaam xel àggut ci xam ko fa ko sëriñ bi tegoon it xel àggut ci xam ko nun mag ñi dañoo gimmi rek dégg ñu wax barki borom saam kon loolu faaw ñu delloosi ko te bañ a dugg ci yenn piège seytaane yi ndax piège seytaane yi mooy da ngay gis koo xam ne da koy jéem a màggal ba pare di ko jéem a daaneelaat ndax boo nee sëriñ bi nee na ko fu ma dem ci pays yàlla yi fekk fa sa tur ak sa jëf kon kooku xam nga ne mi ngi ci alamu shahada léegi maanaam ci xel rek alamu shahada ku ci dugg ku ci suñ borom dugal génne na sa kumpa léegi kon yow nooy amee cër bu toll noonu ci alamu shahada ba noppi umpulee adduna gi nga xam ne sax ñi tekkiwu dara sax xam nañ li fiy xew léegi yow bëgg nga koo màggal ca kaw ba pare ne xamut li nekk ci suuf maanaam moom yow ne nga màgg na ca kaw ba fu sëriñ bi dem fekk ko fa ba noppi te xamul ne sëriñ bi mooy buntu yàlla xam nga loolu maanaam yaa ngay bëgg a màggal goo xam ne maanaam ak ŋàññ nga ci jublu ndax benn kon yow weddi nga alamu shahada ku ci dugg maanaam di nga xam la suñu borom nar ndax moo la ko xamal te loola foofa nga koy xamee soo ko wàcc ci suuf ndax foofa la xam-xam bay jóge kon yooyu yëpp ay njuumte la yoo xam ne fas-pasu seytaane rek la léegi nag ku ko fas li gën mooy nga génn ci ba set wecc bu fekkee bëgg nga ak sa digganteeg sëriñ bi leer bëgg nga sa digganteeg yonent bi leer bëgg nga sa digganteeg yàlla subhanahu wa taala leer lii laa ne woon moom lay def tamhid rek bu ci Maam Mor borom Saam radiyallahu anhu diggam ak sëriñ bi ne bari na sax luñ ci mën a wax waaye nu yem foofu xëy na ba jot gi mayewaat ko bu ko defee ñu dellu si ci incha allah in uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh